ay ca jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun naqar ak tiis bu am fii ci diwaanu yëmbal mbedd Fass muy lu doy waar loo xam ne yaakaaroon nañ ni depuis ci jamonoy Aziz Dabala ba tey lu mel nii du fi amaat waaye lu raw loolu lañu am fii tey benn xale bu góor boo xam ne dafa liggéey woon ba wàcc ñu fekk ko ci buntu këram ray ko ba boo ñëwee ci buntu kër gi boo gisee deret ji da nga naan lii c'est pas possible mu nekk lu doy waar nag am fii ci mbedd Fass maa ngi lay masaw di la jaale li ñu bokk. D'accord tey mën nga ñu ñëwaatal ci mbir mi nan la demee. mbir mi waaw après kii bi la après entre timis ak gée yooyu daal la dafa fekkoon juste man may génn ci buntu kër gi ànd sama yaay ma koy gunge noonu ñu taxaw bi ñuy taxawee noonu ma koy gunge juste mu egsi ñun daal bi ñu nuyoowee ba pare rek lañu egsi ñett lañu mais kenn ki mi ngi ci scooter bi ñaar ñi ñoo ko song moom fi ñu ko nuyoo ba pare rek laa gis muy laawante ak ñoom mu xëccoog ñoom mu xëcc ñu xëcc rek si laa gis waa ji génnee jaasi ji fi mu génnee jaasi ji di ba commencé jam si laa yuuxu ba sonn gisuma ku ma dimbale si laa fëgg ci kër gee ñu dendal génnuñu ma taxawaat fii ci kii bi ci biir kër gi ñoom tamit ma yuuxu avant ñuy génn daal fekk jam nañ ko deret ji sonal na ko amatul benn équilibre si la dawee nag moom sax yuuxuwul man maa topp si ginnaawam di yuuxu sax pour nit ñi sauver ko mais mu daw ba sonn gisul kenn avant nit ñi di ko sauver daal fekk moom jeexal na daal wax dëgg yàlla. donc jeex naa ak ñoom ba sonn nag. donc ñoom dañu taxawoon ci buntu kër gi di ko xaar. taxawuñ de moom dafa egsi juste rek ñu daal di egsi. moom dafa egsi rek ñu egsi. yëf yi daal di commencé. ci buntu kër gi. ci buntu kër gi. bi ñu agsee rek automatiquement dañ ko songu. commencé dañ ko songu kenn ki di xëcc saag bi muy tourné di xëccoog moom rek ka ca des daal di génnee jaas ji borom casquette bi. daal di génnee jaas ji commencé di jam. bi loolu amee après ñoom nan la ñu def dañu daw wala dañu taxaw. dañoo daw. mu daw topp leen ba sonn mais nag mënu leen a jot. ak deret ji noonu la dawee ak deret ji moom kay mi ngi daw mais mi ngi jàpp si kii bi ndeysaan mi ngi jàpp si côté bi. di daw xam naa foofu tàngaayu yaram bi moo ko jàpp. topp ca daw ca ba sonn. gis nga yàlla dogal. mais saag bi mu yoroon dañ ko jël. saag bi jël nañ ko waaw. saag bi jël nañ ko. d'accord donc tey boo ma doon seedeel ci jëmm ji dem mooy kan. moom seede ci moom du yomb man bañaluñu dara saa yu jaxle moom la ñuy gis. xamuñu ci lépp tamit wax dëgg yàlla. massa metti na trop ndax wax dëgg yàlla responsable ci kër ñu fekk la nga toog liggéey ba wàcc ñu ni gannaaw suba la tabaski ñu ray la rayun wi vraiment naqar mënu koo weesu vraiment muy lu doy waar nag loo xam ne mu ngi am fii nii ci mbeddu Fass donc mu ngi noonu ñu ngi leen di masaw bu baax a baax donc bi loolu amee après dañ ko jël yóbbu ko hôpital. waaw mais xam naa avant muy dem tamit kii na daal sonn na. yàggu fa daal moom daal. Mbàkke amoon na jabar ak doom. am na jabar waa ak benn doom mu ngeen teg léegi sax yàggul. pas 3 mois. donc yow nan nga jàngatee mbir mi ndax koo xam ne da nga droité rek mu droité ndax jàppoon ni dañ ko soupçonné wala dafa amoon règlement de compte ak ñoom wala Mbàkke nekkul ku daan jàppante ak nit ñi. man Mbàkke moom du jàppante man Mbàkke moom dëgg yàlla du jàppante xam naa soupçon lay doon rek mais jàppante moom dëgg yàlla du ay mbiram te musu ko ci xam tey seede bi benn la ñëpp ko seede kenn musu koo xam ci yaane maag maane la bu lay nuyu sax du siggi comme sëgg fa lay sëgg. lu mel nii mu mel ni danga ko daan dégg ci réseaux sociaux yi tey mu am sa kanam nan nga ko jàngatee insécurité la wala lan nga jàpp ni moo waral yu mel nii di am à chaque fois. insécurité la kay parce que tey ji buñ fay fan peine de mort ko rey ñu rey la yëpp du am waaye dafa naqari dafa metti ñu rey la tey tëj la 10 ans bàyyi waa nga taxawaa si mbedd bi ba léegi caméra yi tiim la nga toog naan lii laa def lële laa def loolu benn du dëgg du yoon ku war dañ laa war a rey parce que dafa bàyyi ay njabootam bàyyi papaam bàyyi yaayam yor ay njabootam war leen a dundal tey jii benn doom nga rey ko mu dee nii dee ci zéro du mujj fenn loolu moo ñuy metti rey bi ñuy rey nit ñi te du mujj fenn dafa ñoo naqari parce que du yoon rey mu rey dafay war a am bu fi amoon ba léegi lii jeex na mais lii nit ñi dafa metti
en tant que tabaski ñu ni suba la lu mel nii dal seen kaw nan ngeen koy dundee. naqar rek am lu ñu metti trop te duñ ko mës a fàtte si àdduna duñ ko mës a fàtte ndax mun Mbàkke fi ñu féete woon la duñ ko mës a fàtte man lii damaa defoon de wallaahi lancé du ko mës a gis si àdduna xanaa ma koy dégg rek waaye defoon naa man du ma ci mës a teg sama bët. ndax bi loolu amee police teel na ñëw wala sapeur wala da ngeen ko jël rek évacuer ko yóbbu ko hôpital. non non xaaruñu sapeur dañ ko yóbbu noonu. da ngeen ko jël yóbbu ko noonu. donc actuellement nii mu ngi hôpital. waaw dencagoo leen ko. déedéet. d'accord lan ngay wax kilifa yi ak ñi nga xamante ni tey ñoo lay seetaan ci côté sécurité rawatina fii nga xamante ni boo nee Malika Yëmbal benn baraak mbedd Fass daanaka insécurité bi fi am ndax mbooloo mi bari ñoo fi dajaloo tey ban message ngay lancé. message bu ñuy lancé ñu état bi jóg si parce que lii mënuñu ko dundaale. man barki dem fii laa julli ba pare même pas 6 heures xale bu jigéen fii laa tiim ñu koy agressé dafa yuuxu ba sonn moom tamit gisul ku ko dimbale. noonu la ñu yóbbu ay bagages la loolu nag mënu si dëkk nag. ñun mënu si dëkk nit ñi dañoo war a liggéey pour tedd mais liggéey ba ñëw ñu ne ko coppe yóbbu ci nii ci zéro. yóbbu sa xaalis yóbbu sa bakkan lan moo ko gën a metti si àdduna amul. te ku nekk da nga ko war a xool ci sa bopp. kon nag ñoom ñi ñu jiite ñu am ci ñoom yaakaar ba jox leen suñu kat ñun war nañoo xool suñu sécurité bu baax dañu si dimbale mais rey gi dafa metti dafa ëpp. dafa metti dafa ëpp ku ko waxul tamit wax dëgg yàlla dafa metti man ku ma xamul sax rayam dafa may metti waxuma laa koo xam ne carrément dama jàkkaayu carrément ñu lay rey. baax na jërëjëf merci. donc gis ngeen fii nii la mbir mi amee muy lu doy waar xale bu góor bi fii lañ ko faatee gis nga maanaam lii ngeen gis ni lépp deret la joo xam ne nii maara détaali nit mënu koo wane.